ndax nee na bu fi jéemee yëkkati kàddu nee na Serigne Fall moo fi nekkut ginnaaw Serigne nag waa kër maam xaasam nee na ginnaaw Serigne moo ci mag nee na moom léegi day sant nee na wax nag mënewu ko nee na mi ngi ñaan ci yàlla ak Serigne Cheikh Naar Jenn dimbalinu ba lii nu sombi yàlla yeggale ko ci barkeb Sëñ Tuubaa nee na moom day nee na fas na yéene boo mooy amee wér nag moo ko manqué waaye fu mu taxaw nee na fas yéene na fa taxaw fas yéene nee na fu nekk mu fekk nu fa de kon nag nan gën a góorgóorlu ne saytu lépp nee na rakam yi jigéen yi ak ñëpp ba ci njañkat ñoom ñun ñëpp mi ngi leen di sant nee na xam na fi mu leen féete xam na fi mu ko teg itam kon nag moom itam mi ngi sant bu baax di leen gërëm yàlla na yàlla Sëñ Tuubaa taxaw leen ci barke borom njenne jërë ngeen jëf nee na daa mënta wax na waaye sant na bu baax a baax. Talla Fall ñoom ak Moudou Ablaye ak Talla Kebe ak Maam Laay mais nee na da ngay fexe ba xamanteeg sa bokk yëpp ndax seen doom lan te ñoom dañ leen di gunge rek te gunge du yegg nee na Cheikh Fall bu mburu mii nee na Cheikh Fall de moom noppal na leen ci gépp fan nag gépp fan gu mën a doon Cheikh Fall mii noppal na leen ca kon léegi moom itam bu ngeen àndee moom liggéey bi baax na ba noppi waaye day gën a baax amin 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 ay dëkkandoo yoo xam ne su ngeen fekk see muy sëñ Bassirou Fall te seen nu ay kàddu ak cant ci moom day mel ni daal day xaw a des ci noonu ndax sëñ Bassirou Fall mi daanaka booy ma ne maa ngi moom noo fi jiitu ci koñ bi yàgg na fi lool di sama mag di ma seet di ma nemmeeku fu ma toll damay nemmeeku baax a baax a baax a baax Mbay Fall mii di sama jarbaat boo xam ne bii lépp loo xam ne xew nag te mu lu mu war a joxe wala dara faaw mu ne yëkkal ma sama jiyaay kon nag loolu cant bi dañ ko war a sant bu baax di sant sëñ Mbay Jonn mi nga xam ne tam moom maa ngi moom na bokkoon nekk daara xamante ne bu baax moom booy ma ni kuli ak jaala la kon ñu ngi leen di sant bu baax sant nga woon maam Cheikh Rahima Fall gi fi teew ndax bis boo wootee bu ne ba benn tëlub Cheikh Fall teew fa rek xamal ni yoonu murid wépp teew na barke Cheikh Issa Diène loolu moo am mooy lu wér kon nag ñu ngi sant ñu jabat sëñ Olaay Fall Ndar gi ma fi gis ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak sama waajee sant seen Baay Fall bi ñoo ngi koy siyaare baax di ko ñaanal sëñ Jili ku baax la moom xam na ma sax xam naa ko baax yàlla na yàlla guddal saw fan ndax lii ngay def lu am solo topp ak bokk di ko nemmi sëñ Talla Gaye noo ngi lay siyaare bu baax di ñaanal soxna Sinna Gaye mu fi nekk yàlla guddal fanam di ñaanal soxna Koddu Gaye yàlla dolli ko ay leer kat yàlla jëmi sëñ Tuubaa defal ko ay jana yu ka ci barke sëñ Naar Jenn barke Cheikh Bassirou Jenn lii kàddu yi rek lan doon dañ ko ci sànni ndax ñëpp ay dëkkandoo yu Bass Fall lañu waaye li nga wax rek li xëj cin li xëjadoowul cin li moom nañ ko tënk noonu rek ak mbokk yi nga xamante ni ñu ngi jógee fu sore sore gis bi suñuy mbokki bopp ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen baal àq te di leen baalu àq di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu dimbali di ñaanal suñu wayjur ak suñu maam bi jiitu ji yal na leen yàlla yërëm te jéggal leen ñoo kuñ fa fekk ak ko fa fekk di ñaanal suñu bàyyi Serigne Bassirou Fall mi nga xamante ni mooy suñu wayjur te def ci ñun lépp loo xamante ni war na ci ñun ca bañuy ndaw ba ñu nekkee mag ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla fan wu gudd ànd ak wér soxna Nogoy Jenn mi fi nekk taxawee ci ñun taxaw wayjur moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm ak soxna si fi nekk maam Jaara sama soxna moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm sama rakk yi ci kër gi maa ngi leen di sant moom it di leen ñaanal jàmm suñu dëkkandoo yi nga xamante ni lépp lu ñu xewle ñoo fi jiitu mujj fi ñoom it ñu ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen kàddu yi nag xam naa mënut a gudd waaye maa ngi yëgle ni daal sant naa képp ku fi teew ak ku fi teewut te amul yéene teew fi
ak mbokk moom nii rek la. maa ngi seede ci yàlla ni insha allahu rabbi yàlla dogal na ni defe naa ni bii mooy ñett wala ñeenti yoon yu ma fekkee dayra bi wala tuur bi. insha allahu rabbi li des ci sama dund bu ñu wootee dinaa wuy te bu ñu laajtee dinaa jox insha allah. maa ngi sàkku yi képp koo xamante ni bokk nga ci askan wi nga jël décision boobu ndax mag ñi kat li leen war def nañ ko ndax bañ ñu waree dugal ñu jàngaloon nañu biñ tollee ci liggéeyloo nañu kon li ko sëñ bi waxee rek puso bi mi ngi ci suñuy loxo insha allahu rabbi man fas naa yéene fu ñu wooteetee dinaa wuyu te bu ñu laajtee dinaa jox insha allah li fi ak ma koy man ci kàttanu yàlla buur bi subhanahu wa taala. maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm nag sama wayjur bu baax a baax ndax suñu wayjur soxna ko duggee dafay jóge waaye wax dëgg yàlla bu del si woon it du defaraat ab toogaayam muy Baye Basiirou Fall mi ak soxna na koy jenn uuf nañ njaboot gi ci liñ man ñu ngi def lépp luñ man sant nañu leen gërëm nañu leen yàlla seede na ni day bu ñu yàlla jëloon nit ñu da ngeen war a dellu àdduna xool leen ku leen neex muy seen wayjur man ma tànnaan ñu doon sama wayjur kon maa ngi leen di sant di leen gërëm yal leen saa borom doolee dëgëral mbokk yi fi teew yépp dooli leen xéewal dooli leen sutura tamay ñu mujj gu rafet ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf. nee na mi ngi ñaan ci yàlla di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa di ñaan ci barkeb sunu waajur yu tedd ya lépp lu ci waay jëf ak lépp lu ci waay yéene yàlla mi nga xam lu mu jàpp loola yegg yàlla na yegg. Badiane Mati Ndar dafa wax ni sant na góor sant jigéen sant mag sant ndaw ndax ñoom ñëpp de ñooy seen kilifa waaye kilifteef gi nga xam ne la yàlla dogal mu doon ko ci ñun nee na jox nañ ko cër boo xam ne yàlla rek la koy séeréer waaye nee na mi ngi ñaan ci barke Borom Tuubaa seen maam yi nga xam ni moom ngeen di defal lii yàlla na nga leen sutu fan te dese barke ba te lépp lu leen ñaan saa borom nangu ko ci barke Borom Tuubaa. xam naa Sëriñ Xaadim da doon wax léegi kàddu gu am solo ci jot gi nga xam ni ñun dañ koo am waaye dañuy wax ni koo xam ne am nga loo xam ni sa maam amu ko sa baay amu ko la ko may war nga koo xam ndax ñoom de ban fay toll maanaam duñ lekk lu neex dañuy sonn te wax dëgg yàlla alhamdulilahi rabbil alamin ñun nag fii nu toll dañuy sol lu rafet di lekk lu neex di amul jot kon nag buñ demul ci ñu na kon nan fas yéene fépp fu nu woote nan fa wuy si manu na de ndax Serigne Cheikh Fall président mii li mu wax na ko waaye am na ñoo xam ne mën na noo yëkkat seen loxo ni man maa tax te loola ci bitaay bu amee rek am na lu ko waral na ni wuy ji woote bi dara wala lu ko lul bëgg ak yokku rek te bu koo xam ne da ngaa bëgg mu yokku bala woo war ngaa wuy ji ak yokku doo nga ko waral kon nan fas yéene pasteefu ci sunu maam yi yàlla saa boom doole jàppale nani soññ seen njaboot ndax dem ci jitaay bu mel nii de ku koy def ku ne war ngaa ànd ak sa njaboot dem ba la ñuy woote nga xam lu mu doon te lii de lépp lu baax la. Serigne Cheikh Fall Baye Fall bokk yépp maase nan àndandoo di la ñaanal saa borom yàggal la fi te wéral la. bu góor ñi defan ñi moom lu bari dina gën a dox ndax am naa yaakaar ni góor ñi moom seen mbubb bi daaw ya moom lañ fi indi waaye jigéen ñi moom lu bees tàq lañ duggawaale loolu ma ab soññe la ci jigéen ñi kon waaw leen kumba waa leen góor kon daa mel ni kàddu gi Serigne Cheikh Fall Baye Fall dafa wax ni dañ koy jox Serigne Souley Fall moom di yaay Cerno Fall daa mel ni moom itam joxe na ndigal ndax benn bopp lan xaasum ndiyaay baara kon ba léegi Serigne Cheikh Fall Baye Fall kooko itam daa mel ni kàddoom ci yow la ne ana sëñ Bara moom Baye Matar Fall sëñ Bara bisimilah nga sànn ci Souley Fall akum njabootam sunu Baye Souley Fall day mënuñu koo fay ndax lii day buñ ko tobbee ba mu ak fii mooma waaye nag da ko ànd nag ay rakkam nag buñ ci tuddee Baye Matar Fall ak njabootam yi nii taxaw toog loola mel na ni ba ko Baye Souley tobbee wëlbatu ko ànd ceeg bokkam ak i doomam ak i rakkam
tey jii mel na ni ba sët yi ci jàppee mel na ni yëf yi gën naa kawe waaye nag Serigne Cheikh Fall président mi daa waxat ni moom day yëf yi mi ngi dox waaye mën naa gën a dox ndax soññee bii nga xam dañ koy soññee di dem ci kër di waxtaan di dajale ngir bis bii saa yu ñëwee boo soññee loo xam ne mbooloo la war a doon boo demee ñaar fukki nit du fa daje te loolu mën naa ñàkk kon danoo bëgg bu soññeetee ak fu mu man di nekk nan fa teew ngir suñ jëmi maam yi ndax lii kat neex na ndax lii kat mel na ni waajalul ko fan yu néew lan ci am ndigal ci Baye Souleye ngir defe ko fii ngir bëgg bis bii lu mu gën a jëm kanam rek gënal nu waaye mel na ni tey de ku fi teew xam nga ni maam ndigal rek moo am solo kon noo ngi ñaanal Baye Souleye saa borom guddalu faram te wéral ko te musal ko te sàmm ko Serigne Cheikh Fall Talla Fall Serigne Cheikh Fall nee na bis bii de bu musaa ñëw dañ leen di fekk ca njekki naan ànd koog yéen waaye yéen de daa mel ni defe ko njekki naan ak defe ko feneen moo yem ci yéen ndax la ngeen ca daan jàppe ak la ngeen ca daan def lépp def ngeen ko kon yàlla na saa borom fay leen ci barkab Seexul Xadim jërë ngeen jëf jërëjëfati jërëjëf nag ku jëf rek koy dégg ndax Serigne Ablaye Kane mi nga xam ne mooy xalifam njekki naan bi mu yónnee doomu akub jarbaatam nga wëlbati ko dib taawam bi nga xëyee ba léegi yaa ngi fi te dara war lu ak bokk kon nag ñoo ngi ñaan ci barke Sëñ Touba sunu maam yi ak sunu mbaayee na àndee woon sunu ànd bii yàlla na ci yàlla jàpp ban am ci lu kawe su njort ci barkab Seexul Xadim Serigne Cheikh Modou Kane jërëjëfati. mbokk yi ñu ngi nuyu bu baax di ñaanal xalifatul aam al tariix bi Muridiya Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom dolli ko fay saxal te wéral ko noonu dañ koy ñaanale Serigne Amdi Khady Fall mi toog toogaay bi maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom yàggal ko fi te wéral ko si doole maam Cheikh Ibrahima Fall noonu lañ koy ñaanale suñu buntu Cheikh Ibra Serigne Cheikh Fall bintu moom Cheikh Moudou Abdoulaye Fall yàlla na ko suñu borom saxal te wéral ko ba lim nam ma liggéeyal waajuram ba Cheikh Moudou Abdoulaye nam ma koo liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ndar maam Cheikh Ibrahima Fall mu àggale ko kon ñoo ngi tubaat baax mbokk yëpp kàddu yi ni yëkkati kàddu yi ndigal la matoon naa daanaka buñ ko deful woon it du ci yàq dara waaye bëgg noo dimbali rek moo waral kàddu yi te waxtu julli bi daa jot ñuy njëkkanteeg moom rek di santaat mboolem waajur yi fi teew yëpp ndax fii jataay bi suñuy bàyyee fi nekk ak suñuy maam ak suñuy ndijaay ak suñuy mag ak suñuy rakk ñuy yëkkati kàddu yoo xam ne ni daa jëm ci ñin bokkal ñuy suñuy rakk ak suñuy mag gi dañ ciy jiital Serigne Abdoulaye Fall mii toog ak Serigne Bay ak mboolem mag ñëpp di wàcc suñuy rakk di ci toftal Serigne Talla Fall moom Baye Cheikh Fall Baye Fall kon ñoo ngi soññi ñëpp rawatati ñun ndaw ñi dafa am kàddu yoo xam ne ni Serigne Cheikh da ko wax léegi mooy kàddu yoo xam ne ni mag ñi la leen waroon lépp def nañ ko kon ñun ñoo ciy bëgg a des nañ jàpp te bay te ñu xam ne ni ñoom kat la leen waroon lépp def nañ ko kon li Serigne Cheikh wax léegi rek ñoo mujjee puso bi kon nañ ci góorgóorlu ba puso bi du réere suñuy loxo jataay bi jataay bu ngente la rek mag ñaa ngi ni wéy ñi ci topp ci ñeneen a ciy toppaat ñeneen toppaat ci waaye mag ñi ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom yàggal leen fi bu baax a baax chaque jour sama waajur si ñaam di la ñuy soññi lu bëree bëri ndax tey ji dama fee waroon a bàyyi ko waat delluwaat moom moo ni ma na nga fexee lu mu xat-xat na nga teew ci jataay ba kon kooku bëgg na noo dimbali ci mbokk gi kon moom la ko war lépp def na ko li des suñu la dese kon neen fas yéene takkuwaat di ko soññ samay rakk Serigne Talla yow ak Serigne Maam Laay ak mboolem rakk yëpp ngeen jàpp ci liggéey bi te ñoo xam ne mbir mi bu doxee ñun ñëpp la doxal waaye bu ci leen ameet ñun ñii dong la ko amal ndax fi mu toll nii bu doxee ñu ne ndaw ñee waaye bu taxaweet ñu na ndax mag ñi moom kenn dootu leen si tuuti ndax bañ ca toll dëgg mag ñi dox
ñu dem ba bëgg na koo bàyyee mbir mi di am lu muy ak cooxantal kon lépp ñun la kon nañ koy bàyyi xel bu baax te ñu jaayantewaat ak sëriñ bi gën a góorgóorluwaat ci jaamu yàlla ndax jamono xat na te lépp dafay bette àdduna dara wéyut ak ndaw day jeex kàttan dafay jeex lépp dafay jeex kon nañ profité ci nu ndaw ñu fas yéene cee liggéeyal sëriñ bi ba bu ëllëgee ñu am lu nii tiitaroo bu ndàggee ndax barsàqee gën jëm dara du fa doy fu dara du doy nag loo fa yóbbu du doy dañ koy bàyyi xel xamuñu tey la xamuñu suba la xamuñu léegi la xamuñu kañ lay doon waaye nañ koy bàyyi xel ba saa bu ñëwee rek mu fekk nu ca muy ragal yàlla ci noo ko mënee rek nga di ko defee jaamu yàlla noo ko mën it nga di ko defee noona te ñu gën a góorgóorluwaat ci waajur yi ndaw li ci bëgg a am lu kawe sa yaakaar na nga jàppaat waajur yi loo ci def doyut ndax ñoom la leen waroon seen diggante ak seen i waajur def nañ ko kon ñun ñoo ci des ndax ñun dañoo war a sant yàlla ndax ñun bayatuñu demu nuy tool gàddu nuy gopp téewuñu machine te mag ña dañ daan téyi gopp di téyi machine di xëy di gont kon ñoom la leen waroon def nañ ko ñun la ne war ñoom defaguñ ko kon nañ ci góorgóorluwaat nag kenn ku jàpp la la suñu borom dénk muy waajur wa nga xam ne ni moo tax nga wàcc ci àdduna ci loo ci góorgóor doyut buñ xeeb dara nit lam am mu néew ku bari fa mu toll rek fa lay tàmbalee ak jaamu yàlla am fa lay tàmbali ci dimbali mbokkam fa lay tàmbali dimbalay waajuram ñoom kon ngàcca gaalaama ñooy ñaanal ñëpp mboolem waajur yi fi teew yëpp ñooy ñaan si dara ji Sëriñ Tuubaa ak màgg xasida yi Sëriñ Tuubaa yi suñu borom kàtt na leen te dooleel leen te wéral leen ba li njaboot gi naal ak li ko yéen ci ngeen fekk lépp ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ngi tuubal ñëpp di ñaanal suñu maam yi xam ne ñoo jiitu suñu borom di gën a yeesal yërmande seen kaw di gën a woyofal suuf seen kaw ñun ñi fi dese nit ñu leen di ñaanal te leen fàttaliku ndax fàttaliku waa ju baax dimbali sa bopp la ndax mboolem loo ko ñaanal sa kaw lay del si waat kon nañu sax di ñaanal way daw li jiitu di ñaanal kilifa yi ndax loo leen ñaanal sa kaw lay del si waat kon nañu saxoo di leen ñaanal di ñaan mboolem kilifa yi fi nekk yépp ci àdduna suñu borom woyofal seen yenn te kàtt na leen te doole leen ñoo ngi ñaan si barkib Nuuru Daarayni ku fi teew yàlla na say aaju fa ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall